sama mi nga andal la daroy sama mamu ngi geedju sumu djum tipo mako moma tipo deggel sama xolé dama rafet bu rumay ra bay ba par ma solu ser def bu mu bax kuma ci tolo jamono man ngay weur waay na pa ma and ak kumba lambay te mu nga teñe warumako moma weur bab ma and ak mam ndere billahi warumako moma weur sumay dox sax do ma tek set ka damay xalé VIP bama xewé da yag ma du rek di sét ñima doon fekkuma len fi e pat jangaan ñuma sét dama ko fekk sama kër maam ay ci ñu yëngal gëssam ma do lo wax mais mais sét dama bëggoon ma wax ma ci sét parce que amna ñu né baxna amna ñu né baxul amna ñu né day fay umé amna ñu né da ngay da fay gis amna ñu né amul lan nga ñu mëna wax ci sét daba boy bab lima la mëna wax ci sét dafa bari ndax dama né ki lay téré sétlu sax mu ngi wéddi sétlu ba mu tejj sëriñ bi sétlu dégg na nak ci réew mi ñu né baxul nak da